mbokki internet Yaatal Vision dal leen ak jàmm ci xibaar la ci gën a fës dañ koy dooree mbirum Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ginnaaw bi ñu ko jàppee ci kaso bi nag ba génne ko moom Cheikh Bara Ndiaye mii nag ni ki tey jile ginnaaw bi nga xamante ne bii doon na def émission nag foofee ca Walf TV la daal di sàkku woon nag képp koo xamante ne bii mën nga ko nga daal di daje nag ca këram googee ca Dakar nag ngir ñu daal di amal benn bis boo xamante ne bii dañ koy jagleel ci di Ousmane Sonko ci ay ñaan nag loolee ni ki tey jii. téeméer ak ñaar fukki nit yoo xamante ne bii ay imam lanu ak ay sëriñi daaru yoo xamante ne bii teew nañ ci jataay boobale ngir def nag ñaan googu nga xamante ne bii Cheikh Bara Ndiaye nag sàkk woon nag ngir askan bi mën koo defal kii di Ousmane Sonko ni ki tey jii nag ak bàyyeem moom Ousmane Sonko ak ñaanal ko nag li nga xamante ne bii mooy jàmm jëm ci moom loolee nag ni ki tey jii nii nemmeeku nañ ko bu baax a baax foofee ne ca kër Cheikh Bara Ndiaye gi nga xamante ne bii moo nekk foofee ca Dakar. lu bari nag ci aw nit teewe noonu bis boobee nga xamante ne bii moom mii nag di kilifa diine gi lee woote na ko borom def gis Cheikh Bara Ndiaye lay wuyoo ngir nag Ousmane Sonko daal di delluwaat nag ci aw askanam.